nañ leen bu baax jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy dooree kat yi nga xamante ne rek journaliste bi di Madiambal Diagne daal dina koy yëkkati ne na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nag dinañu génn nekk tey ci àllarba ji amoo fukki fan ak ñett ci weeru mars bi le mbir mu nu mel mi ngi ko daal di rek fësal ci ab page Twitteram moom nag journaliste bi la mu daal di xamle loi bi nga xamante ne rek kii di njiital réew mi Macky Sall daal di woon na koy voté foofa ci assemblée nationale di loi amnistie bu nu mel nag moom moo leen may boobu lee liberté bu ko defee nag lépp loo xamante ne toppee woon nañ leen ko rek dinañ ko daal di teggi mbir mu nu mel dafay daal di wóndu na rek kii di Ousmane Sonko nag état bu Sénégal ci jëmmi boppam daal dinay ragg deram ba mu set wecc bu nekkoon perkal ma ne fóot na ko nag ba mu set wecc ndax lii di casier judiciaire am jamono ji daal set wecc rek la daal di def di kaddu kii di Madiambal Diagne mu daal di cay yokk nag nee na film bu dexoon ci diggante daal opposant bi di Ousmane Sonko ak état bu Sénégal état ci jëmmi boppam rek daal dinay dakkal saison bu nu mel mbir bu nu mel nag mi ngi ko daal di fësal rek ginnaaw bu ñu gisee ab pourvoi bi nga xamante ne rek moom moo ñeel nag boobulee ordonnance nga xam ne rek président bu tribunal instance hors classe bu Dakar moo ko sàkk woon ngir ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba noppi rek delloo ko ak yelleefam mbir mu nu mel nag la ñu daal di gis rek ki nga xamante ne moom mooy agent judiciaire de l'état di yoroon Moussa Diallo daal di koy fësal nag ci kilifteefu état bu Sénégal waral rek kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nag ñu ragg seeni der ba mu set wecc ak lépp lu mu ci munti doon rek dinañ leen toppal boobu lee xibaar ñu fàtt leen kii di Madiambal Diagne nee na nag Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañu génn tey jii ci àllarba ji foofa ca prison ba bu ko defee rek loi bu nu mel nag ragg na seen der jamono ji laaj bi samp moo di ndax kii di Ousmane Sonko nag dafay bokkaat ci jongante yi waaw wala déet ak lépp lu mu ci munti doon rek dinañ leen toppandil boobu lee xibaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir mën a amaat yeneen info